waaye loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel yonent bi digal noonu bu leen ci def nangam ba tax danañ ko moytu waaw bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amut loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu nekk ci ñoom jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon ñu jéem a xool noonu ndigal fi mu war a toll waaw ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk waaye du caagi ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibe la ñuy topp ci Ahmadu Bamba ndax wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko man de damaa bëggoon a jëblu mu ne ko ana loo ci jublu mu ne ko bëgg laa topp rek nga di ma digal may def nga di ma tere may bàyyi sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jege fii bañ leen woo bañ teew mu ne ko waxaatal li nga wax mu ne ko damaa bëggoon nañu jëbbale saa bopp nga di ma jox ndigal may def nga di ma tere may bàyyi sëriñ bi ni ko damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamoon rek ni jébbalu ay wax rek la boo ngeen ko waxee dégg nañu ko bu ngeen ko jëfee jàpp nañu ko nga xam ne kon jébbalu ay wax la waaye lañ ko war a jëf nag waaw loolu yi mooy li ma jubla wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan déglu ndigal maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal dikkuñu woon rek ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mu jeex déedéet rek dañ ko jëf laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wax la waaye dafa am jëf nag ju koy dëggal waaw kon jamono bii ñu toll nii loolu war nañ cee jël def ci ni jëbbal naa la saa bopp àddina alaxira loo ma def loo ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko lu foor a foor la mi ngi taxawaayu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wax la ju ñuy wax waaye jëfa koy firndeel nag te bàyyi xel baax Abdurrahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayyatu ibn Xalaf ca jamono jaahil dañoo doon xaritoo ca Makka bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ni yëfar yi ñu ngi moytu di làqatu kenn ku ne di sàkk pexe wax nañ ni Abdurrahman ibn Awf daf ko romb dafa romb Umayyatu ibn Xalaf dafa taxaw moo doomam ji ñuy wax Aliyu ibn Umayya ñu ngi taxaw moom jàpp ci loxol doom ji waaye booba Abdurrahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn gàddu ko nii di dem bi ko xaritam boobu yi gisee muy Umayyatu ibn Xalaf daal ni ko waaw ndax itte woo ma dafa ba ragal ne bu fi taxawee keneen dana ko fekk ray ko bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mu mën a mucc ndax itte woo maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu xanaa bëgg leen am soow te bëgg leen am soow lam ci jublu mooy boo ma jàppee de mën na maa danaa jot saa bopp ci gëléem yu bare bare lu ngeen soxla ci gëléem mën naa leen ko jox loolu lépp kon mi ngi dem ba ragal ni léegi ni ngi waaj a agsi kon comme gis ku ko mën a jàpp prisonnier xéwal la ko jàpp mu wax xaritam bu ni ko xanaa soxla woo maa gën ci yow mbubbi koŋ yi xanaa soxla woo soow mu bari Abdurrahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon daal koy jàpp mook doom ji daal ni samay prisonnier waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom ñu gis Bilal seen leen ñuy dox te Bilal ci loxol Umayyatu ibn Xalaf la nekkoon mu daan ko sonal daana jekk ba digg bëccëg mu yóbbu ko fu tàng ci kaw dëgg tàng di mbugal mu ne mbugal nekk ko ci tàmbali islam bokk ko weddi la boo ko Bilal seenee ni njiitul yéefar yi Umayyatu ibn Xalaf bu mucc rek du mu mucc Abdurrahman ibn Awf ni ko ay Bilal kii sama prisonnier la mu ne ko bu muccee rek du ma mucc mu ne ko teg maa déglu mu ne ko bu muccee du ma mucc ni nga wut a déglu daal di yokk ci kaw ni yaa ansaarallah yéen nit yàlla yi bopp kilifa gi yéefar yi Umayyatu ibn Xalaf mi ngi nii te bu muccee rek yàlla bu ma mucc ñoom ñëpp ñun ñëw ak seen i jaase bañ leen waree ba Abdurrahman ibn Awf amatul pexe mu daal koy ba ma wax ne ko nag kon demal musali sa bopp te yaakaar ma mën ngaa mucc ndax amatuma ci pexe noonu yi la ñu ko rayee waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a foore ci diggante nit ak nit nga xam ne ci jamono jaahiliya lañ xaritoo woon waaye nag léegi ko gën a foor pas-pas bi daf ko gën a foor ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko ray si day mujj ñoom sax la gën a àndal léegi ci ca kee nga xamante ne moom la xaritoo la kon dëggoog pas-pas ba tey luñ ci war a jàngale am la mu ne mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gën ko lu ne Omar ibn Khattab ci xare boobu yi moo rey nijaayam ji ñuy wax Aas ibn Hisham ba tey moo ko rey kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dugg leen lay tekk ci nit wax nañ ne biñ demee ba
yëfar yi nag ñu gañe leen bañ nangu ngañaay li nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di teg di yeew booba Sa'd ibn Mu'az mi ngi taxaw ci buntu bi di garder buntu ne bi yonente bi nekkoon yonente bi xool gis kanam bi mu mel ni dafa soppi mu ngi daa mel ni li ñuy def laa neexul mu laaj ko loolu mu ni ko wallahi ya rasulullah man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi njëkk xare suñu diggante yéefar yi jàpp gi ñu leen jàpp ay prisonniers dafa may neexul li ma bëggoon mooy ñu rey leen kenn bañ fa des lii mooy première guerre rayoon leen moo gën nit ñi jàpp ay prisonniers ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis ma tax Ukasha ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba damm ci bis boobu ba bu ñëwee jàmbat ko yonent bi jox ko jël aw yat jox ko ni ko demal nga xeex ci lii waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi jooju continué na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi xareb ñi murtadoon ci lañ ko mujj rayee te boobu jaasi jooju mi ngi ànd ak ñoom loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu Badr ci la bokk. gannaaw bu xare bi demee ba jeex Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew te ñoo bokk ndey ak baay xam nga lu mu wax lansaar yi dañu ko takkal bu dëgër ndax yaayam borom alal dana ko jot mbokkam moom yi ni ko waaw ndénkaane bi moom ngay dénkaane ci man mu ne ko doo sama mbokk kii di la yeew mooy sama mbokk ñu xamee seen pas-pas tollu woon ñoom seen pas-pas tollu woon wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex ba ñuy jël yéefar yi ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn gi dañoo jàpp ci tànk Utba ibnu Rabi'a di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga yonte bi xool doom ji muy Abu Husayfa ñuy diisi bàyyi noonu di dugal ci bënn gi mu gis kanam gi soppi ko yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum bàyyi dañ cee am xalaat mu ne ko benn sikki sàkk mbaa dégg mu dee ma am ci sikki sàkk waaye damaa xamoon ci moom xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel ma yaakaaroon ne xalaatam bu rafet boobu dina ko andi ci mu doon jullit loolee ma doon yaakaar te amut mu dem ba dee ci lii loolee moo naqar waaw ni ko dul leneen yonent bi ñaanal ko aw yiw xare bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a dooni kilifa nu mu war a doon kilifa dégg nañ ko ci xare bi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy jëggub waa Xuraysin boobu mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bari leen lam jëkk def mooy dajale saxaaba yow tamit ma jubloo wax ni diisoo kon kilifa gu ne ak loo yilif ak nu mën a toll rek jox nañ leen ndigalul ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay liggéey loolu ba tey ci kuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañ koy dégg foofu dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara fetu kaw ndax ak nubuwa balaa yàlla tànn kenn di ko def ab yonent day xool ba mu bokk ñi gën a mat am xel ci nit ñi day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent yàlla du tànn ab yonent boo xam ne dañ koy xet te teewul bu problème amee day dajale moo leen ñu waxtaan ak ñoom diisoo ak ñoom kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi te mooy gëm sa xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître loolu du jikkoy diine te nit ak léegi yi laajatu ko ak nite laajatu ko ba tey du diine du nite yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi daf leen a dajale waat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génne naka noonu bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar Xubbaab ibnu Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bi day béréb bu la yàlla wàccee nga xam ne mëneesu ko avancé mëneesu ko arrière mu ne ko déedéet ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe mu ne ko kon fii baaxul nañu avancé yonent bi dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu ñu dem def kon ñett yooyu yëpp danañ ci dégg ni danañ ci jànge ni kilifa gu mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante wa amruhum shura baynahum la alxuraan wax moom yonente bi ci boppam it
yàlla ne ko wa shaawirhum fil amri kon jëfandikoo na ko leeral ko nit ñi ñu war koo jëfandikoo. xare bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonent bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mu mucc loolu ñu ngi koy jàngee ci waxi Saad ibn Muaz jëm wax ne yow yonent bi dañ laa bëgg a tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk ba noppi nag nga bàyyi ñun ñu dem xeexee ak noonu bu yàlla dogalee nu gañe mooy liñ bëggoon bu yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa war waay wi daal dem Madina ndax ay nit a nga fa joo xam ni ëpp ñu leen ak cofeel ci yow buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw kon ko foofu bëgg gum bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëmi boppam feeñ na fa naka noonu warmaal gum warmaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee ni noonu la soppee yonent sallallahu alayhi wasallam ak ni mu gëmee ni noonu la toppee ndigalu yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la gëmee ci ñoom loolee gëmee na ko ci mbokki jullitam wax gëm na ni nii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxawee loolu ab ders bu am solo la bu ñu war a jàng ndax buñ ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a teel ndax lu ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko yàlla jagleel nit ñi amuñu ko moom itam mu gëm ab gëm-gëmam jàpp ni lii moom képp la ko yàlla jagleel nit ñi amuñu ko bu boobaa ak wuute lay daal di andi waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit nii benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu Nahju Xabaa'il Haaji muy wa ja'alu mislika ka nafsika sawa muy sa morom na nga ko def ni sa jëmmi bopp saxaaba yi dañ ko daan dund moom ci jëmmi bopp nit moom la dund ndax li mu ko dundee mooy ginnaaw waxut ni léegi bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tariixa waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon ñoom ñëpp alxuraan ak sunna moo leen tax a jóg foofu nekk da nga àgg ci yàlla kooku léegi xëccowut waaw léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq adduna yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko ñun Serigne Touba bi ñëwee daf ko dindi ci suñuy xol léegi nag lan fas yéene lan war a fas yéene nag mooy bañ a dund lim nuy woo buñ ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am lu mu bëgg dina am te coow di waaw ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal na ko moom te yëkkati woon gànna waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil hasana ci la ko def kon loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seeni morom itte nag lu mu am solo la itte mooy am itte ci li ngay def ni te mooy ar-ruuhul ma'nawiyya mooy nga am itte bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu la koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngatu mu gëm ko mu xam ni mu toll mu gëm ko mu gëmee ko ni mu ko war a gëmee loolu boobaa mu lay may itte ba mu jaral la sa bakkan itte moomu daa doon lu mënta ñàkk ci nit bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw bari na lu taxaw it loo xam ne ittee ko taxaw waaw ñetti téeméer nit bu ñu taxawalee dara ci kanamu junni nit rek naa nga itte moo leen ko may pas-pas bu dëggu ci xol ni waaw ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seen xol kii nga xamante ne mooy seen kilifa yi ñu am ci moom kóolute gu wóor ak ub doyloo ñaar yooyu nag saa bu àndee rek nit ki itte mën naa kawe ba lu mu bëgg taxawal mën na ko taxaw yàlla am na ay alxuraan yu wàcce ginnaaw bu xare Badar jàlle di ci yëkkati itte nit ñi wax na yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwallahum adbar bu ngeen dajeeg ñoom bu leen leen woon gannaaw mukk wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa bi ghadabin min allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir ñoo xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi waaw ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum yàlla lépp lu ñu aayab alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum yàlla rek loolu ci kabaayir yi dañ koy boole kon az-zahfu min al-harbi ci kabaayir yi da bokk dafa bëgg noon yi lu ñu tar nga taxaw dëgër te daw say noon moom dara du ko sabu lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy deel bi la yàlla deel ndax yàlla moom la mu deele mooy fala tahinu wala tahzanu bu leen doyadi bu leen jàq wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin daan yéen kawe lay sabtu ngeen gañe nag mooy ngeen gëm kon ngëm googu mooy lépp kon jullit ab xolam
dafa war a dëgër aaya bi jàngal na ne xol jullit daa war a dëgër mel ne doj maanaam amul genn kàttan bu muy ragal ci kaw suuf mbaa jenn doole ndax ginnaaw li fekk mi ngi jafandu ci yàlla rek te yàlla ëpp doole lépp rek léegi jullit wërta tiit dara jullit wërta daw ngir ragal ab dundam wërta daw ngir am xememtef ngir xememtef ndax la muy ragal ak la muy xemem lépp ci loxo yàlla daje te xas na ñu gëm na yàlla kon gëm ki bu dëggoo rek jullit wërta daw lor wërta xëccu ji njariñ feneen ba tax muy bàyyi ndigal yàlla alquran li wax mooy fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun ab dig bu ñëwee maanaam benn saa du ko avancé benn saa du ko arrière du avancé du arrière yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni laa yanbaghi limri'in shahida maqaman fihi haqqun illa takallama bihi fa innahu lan yuqaddima ajalahu wa lan yahrimahu rizqan huwa lahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yelul ci kenn mu fekkee béréb bu dëgg war a feeñ te waxu ko ndax waxu dëgg ne na du tax nga dee te sa dee jotut du tax it nga ñàkk wërsëgu yàlla dina ñor ko ginnaaw nga xam ne nag waxu dëgg du la tax a dee te sa dee jotut du la tax a ñàkk wërsëgu yàlla bi noonu ci yow kon nee na yellul ci nit muy gis béréb bu ñu war a waxee dëgg ba noppi mu ngi ci ca dëgg jamono bon dañ ko wax muy point bu am solo muy tomb boobu wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daal di war nañ ci am ay gis-gis ak i setantal ndax li mu wax ni du ko xañ wërsëg wu ko yàlla bind la ñun jamono bi ñu toll nii ci société bi ñuy dund société ñu ngi dund ci adduna bi jamono boo xam ne nit ñi dee sax moo leen gën a ak ñàkk am na nuñ ragale ak ñàkk ba dee leen gën a ñëwee ci moom ndax jamono bu ne ngay gis nit mu naan la dund te su ma fi naree dund ci adduna te oma alal jar na dee loolu moom jamono bu ne ay waxin la yoo xamante ne dafa tasaaroo loolu sax su ma fi naree dund ci te oma alal jar na dee loolu dañ koy wax loolu moo waral nag bi ñu demee ba noonu islam yi ñëw di dugg si di ñëw bu ñëwee jëratul ñu jël ay ngànnaay jëru ñu jël ay mitrailleuse jëru ñu jël ay feral jëru ñu jël dara nañ fab alal rek def seen poche alal mooy ngànnaay li nga xam ne luñ la bëgg ni la bu ko def alal la ñuy indi mu taxawal ngànnaay boobu luñ la bëgg digal ni la defal lii it alal la ñuy indi mu taxawal ngànnaay boobu kon léegi dem nañ ba noonu ñu ngi dund société boo xam ne jëratul kenn di jël ngànnaay di jëm di xeex ak ñun lu dul alal na indi alal rek lu mu bëgg a saxal dana ko saxal lu mu bëgg a dàq dana ko dàq comme la woykat boo xam ne inna darahima fi l amakini kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala mu ngi xaalis moom béréb yëpp moo fi indil nit respect ak fonkeel fa hiya lisaanu liman arada fasahatan mu ne ku bëgg fasaha dal wutal xaalis ndax benn fasaha wa hiya silaahu liman arada xitala mu ne mooy ngànnaay ci ku bëgg a xeex mu mel ni xaamale boobu ñun dañ koy dund bu baax sax bokk na ci aaya yi wàcc ci mbirum xare badar boobu yàlla wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wa yazkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun mooy bu ngeen dajeek yéefar yi na ngeen sax mooy na ngeen dëgër tey tudd yàlla lu bari ndax ngeen tax wa atiihu llaha wa rasulahu digal ni na ngeen topp yàlla akub yonentam wala tanaza'u fa tafshalu bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo rek da ngeen échec wa tadhhaba rihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin ay texte la yu am solo ni mooy fasbutu mooy na ngeen dëgër sax nag daal ni wala takunu kalladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a an-nasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhit bu leen mel ni ñi nga xam ne ba ñuy génn sikare wa ak njistal moo leen tax a génn yéen na ngeen génn te yàlla képp tax kon yàlla lii tax jullit bee gañe tudd na ci yu bari fii ci biir aaya boobu muy na nga dëgër te taxaw tey tudd yàlla gu baree bare te bañ a juyoo ak yonente bi ci lam lay digal bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo day yëpp da leen di échec te na ngeen muñ te bu leen jógit ngir àdduna lépp ay point la yoo xam ne daf ko tudd ci aaya bi ngir wane ni lii ci ngeen di jaar pour mën a jàllale pour mën a gañ léegi nag dëgër ci kanamu buñ nee dëgër alquran bu ne na nga sax dëgër te bañ a yëngutu bañ a arrière du caageen rek soldat bi yor jaasi di xeex mbaa mu yor fetal moo ko tax a jóg jullit jamono bu ne dafa war a dëgër ci kanamu ay noonu jamono bu ne rek dañoo soxla ci jullit bi ak dëgër ci kanamu ay noonu te xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo doonoon noonu islam ndax ñetti kuréel yooyu ma waxoon ci njëlbeen bi ba fii nu toll nii ñoo fi nekk
benn mu doon jullit bu gëm mbaa mu doon ki weddi bu wér-wér te bañu ci dara mbaa mu doon ki nga xamante ne la muy woote wérul mbaa mu doon ki nga xam ne léegi bëgg a dund day féete fii ko féete fee ñan loolu nam nekk woon ci njëlbeenu islam ba fi ñu toll jeexul kuréel yooyu rek ñoo fi nekk te xam ne ni ñoom duñ wéer seen i ngànnaay te wéeraguñ ko ba tey déedéet waaye dañuy soppi nag dañuy soppi doxin dañuy soppi aw doxin ba yow mi ñuy xeexal sax mën ngaa bañ a dégg ci ñoom ab xeex mën nga koo bañ a gis ci ñoom mën nga koo bañ a séentu ci ñoom te fekk ni ñu nga ci digg guerre ba ñoom di xeex yow waaye dañu doxee nag doxin woo xam ne mën laa ëpp xelam mën na caa bañ a dem ndax soppi gi mooy jullit ci pas-pas la sukkandiku bay taxawal li muy taxawal pas-pas boobu ana fu mu bàyyi ko ana fu mu ko jële pas-pas bi jullit bi mu ngi ko jële ci alquran wax ji yàlla yónni yonente bi mu di leen ko wax ci la seen pas-pas juddoo ñu ne kon pas-pas moo may jullit yi doole ji ñu am ñu ne pas-pas bi fu mu bàyyi ko ñu gëstu yi gis ni fii la bàyyi ko ci alquran mii biñ gëstoo ba xam ne fii la bàyyi ko ñu ne kon nañ ci sàkki pexe léegi ndax fokk ñu màbb ko jëlee ko ci suuf déjjate ko bu ñu ko déjjate nag ba pas-pas dootu amati léegi baax loolu moo tax léegi kon ñu taxaw ci ne alxuraan kon moom la moo fi war a jógee ndax moom ñu indi di problème alxuraan ñi nga xam ne nag moo def pas-pas bi ci jullit bi bokku te alxuraan mi ma gis léegi ñu di ko jàng nga xam ne bu dañuy dajaloo jàng ab kamil dañ ko jàngal ko faatu kenn ko naan bismillah rahmaan nga xam ne duñu wax sax lu leer ba noppi lam leen di digal xamuñ ci dara lam leen di tere xamuñ ci dara buñ génnee la ñuy dundee sax mooy lam leen doon digal ak lam leen doon tere ca la ñuy dund dëkk ca loolu moom doonul alxuraan ju jaral ab yéefar mu ñëw di ko xeex mbaa mu jaral ko lenn alxuraan ji jaral ab yéefar mu jóg jëli ngànnaayam dikk ni daa war a day mooy alxuraan ji nga xam ne jullit daf koy jàng di ko settantal di xool la muy digle mu koy jéem a def di seet la muy tere mu di ko jéem a bàyyi loolu dafay indi dëgëru xol goo xam ne dara genn kàttan dootu am kàttan ci rek alxuraan jooju nag la moo leen jaral di xeex waaye alxuraan joo xam ne léegi da nga naan nit faat nañu ko jàngal bu kamil rek ñu dem jàng ko ñëpp dem seen te bu ñu génne léegi bu ñu fa toogee sax di waxtaan fa jëw baag fen yaag mbaa jaag jaxasee lépp jaxasoo ca loolu moom jëralul kenn mu jóg di xeex naan na fi jóge waaye alxuraan ji leen tax di xeex mooy jay def pas-pas ci nit ki te mooy jë nit ki di jàng di ko settantal di xool la mu koy digal di xool la mu koy tere waaw jooji mooy li nga xam ne mën naa indi ci nit ki kattan ko ba fii nu toll nii noonee ñetti téeméer nit noté woon junni nit ba fii nu toll noteel ko mi ngi ci biir alxuraan bi waaw ndax njëlbeenu nga ñaay ginnaaw bi yàlla dafa wàccee na ay alxuraan ci jamono yooyu ni leen in yakum minkum 'ishruna sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan ni leen ñaar fukk ñu muñ mën nañoo not ñaar téeméer ci ay yëfar téeméer bu muñ mën nañoo not junni ba mu demee ba woyofal ko la ne al-aana xaffafa allahu ankum wa alima anna fiikum du'fan léegi yàlla woyofalal na ko ndax xam na ne amu leen kàttan waaye nag fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn léegi téeméer bu man war nañu mën a not ñaar téeméer junni bu ne war nañu mën a not ñaari junni te loolu mooy dëgg ba fi ñu toll nii nag xaqida boobu mi ngi ci biir alxuraan jooje léegi nag loola moo tax ñu jóg nag di gëstu di settantal ñu dindee loolu ba mu set ba pas-pas boobu du taamati jullit noonu islam yëpp nag loolu dañ cee dëppoo ci xool gis jullit yi ak seen pas-pas ñoo xam ne neexu ñoo jàmmaar lool ñu taxaw di xeex ak ñoom ci xel xeex ak ñoom ci xel gi mooy dañuy xool seen pas-pas fa muy bàyyi ko ñu taxaw di xeex pas-pas booba pour bëgg mu effacé wu bu dootu amati jullit yëpp ci dëpp waxuma ne sax nam def moom gëm waaye ba fi mu toll nii jullit bi bu jàng alxuraan dafa am quwwa aqliya bu mu koy indil maanaam dafa am force biir bu mu koy indil boo xamante ni day dëgër loolu feeñ ne ci murid yi di jàng xas day fi mu toll nii maanaam du ñu ragal dara mas na ma dugg ab taxi ci Mauritanie te jamono boobu ñoom naar yi dañoo topp seen bakkan nga xam ne daanaka nit ku ñuul teguñ ko fenn waaye kooka damaa dugg ci taxi bi léegi naar bi ab militaire la jàddloo ko fenn foo xam ne waa ji waru faa jàdd da ko bëggoon teg ci kaw doole rek waa ji ne ko foofu duma fi jàdd waaye bañ demee ba ñëpp marché ànd ak militaire bi naa ko wëj jàddal dafa wàcc Sëñ Tuubaa duma jàdd ba mu génnee Sëñ Tuubaa laa ne kii ab murid la dafa am lu ko tax dëgër ma ne kii dafa am lu ko tax dëgër waaw waaye dëgër googu lu yéeme la te pas-pas moo koy def ci miskile yàlla nañu yàlla dimbale ci pas-pas bu dëggu rek kon xeex bi nga xam ne nag moom lañ jóg ngir xeex ko alxuraan moom yi penku ak soow ñoo ci yem ci njëlbeenu colonialiste yi anglais yi ci réewi penku yi am benn kilifa ci kilifa colonialiste yi ku taxaw di waaraat di wax ba wax ji tàng mu génnee ci doon poqtaanam ak kaamil yëkkati ko ni leen kii li feeg mi ngi nekk ci biir jullit yi rek li ngeen bëgg du taxaw léegi am ci ñoom ku mer
ku benn yéefar bu jóg daal di nangoo kaamil bi ci loxoom xottite ko mun ko dee waxuma xotti gu mel ni xotti gi ma jublu mooy nga xotti ko ci xoli jullit yi waaye li fekk mënoo ko xottite ci seeni xol xotti gi doo xotti loola moo continue di dox waaw xotti gi ci xoli jullit yi jamono boobu ba léegi nag ñu tàmbul di seet nag nuñ koy xottee ci xoli jullit la ci jëkk ci ñoom nañ daan jëfandikoo mooy xam nga jamono yooyu colonisation yi bi ñu ñëwee ay jullit rek lañ fekkoon nañ jullit yi daan doxal seen diine di doxal la ñuy tuddee waqfu mooy di fab ay alal nii amoon lu mel ni baytul maal di ko dajale ci benn banque léegi yëfar yi bi ñu ñëwee ba colonisé ba jiite leen jëmmi banque boobu nga xam ne alal di jullit ñoo ci daje ñiy fab di ci fay fonctionnaire yi dañoo néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan dañ ko wàññi ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan yi li ñu koy fay du ci mën a dund du ci mën a lekk du ci mën a naan ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ni lii li mu bëgg mënuñu ci génne mu bàyyi ko foofu lañ jëkk a tàmbalee guerre te booba alal ji ñu yëkkat di leen ko jox du seen alal waaye alal yi jullit yi rek yu ñu dajale mu doon baytul maal ñu ñëw coloniser ko ba noppi nag lañ jëkk a def mooy néewal pay gi ñu war a fay jàngalekatu alxuraan di ko néewal ba jàngalekatu alxuraan doo ñëwee taxaw di jéem a jàngal ndax booy jàngal doo am loo dund loolu nag lañ continuer di ko xeex muy dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll nag moom jàngalekatu alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fa jël ko yóbbu ko ci kaso ko tëj ko defee mu doon leen toog ba ci loi yañ génn mu doon ay loi international ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng boo ko jëngee nanga na loolu lépp fay alxuraan la jëlu parce que gis nañ ni ñoom dañu ko daan def ñoom biñu daan jële fii yéefar yi biñu daan jële fii ay nit di leen jëng ay jaam lañu leen daan jubla def léegi yow xaqida bi nga bëgg a saxal ci xolu xale bi di bari nga xam ne jëmmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi ñëw ni damaa bëgg nga jëngal ma ko ngir mu mën a taxaw ne lii dafa dàqonteeg ak tumaal nañ xool nag ba xam kii jël doomu aadama bi jéng ko yóbbu ko di ko jaamuloo ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as gor ba faaw kan moo ci gën a nekk ci dëgg waaye xeex bi mu dul jeex léegi nag jullit yëpp dañ ci war a yeewu ci fas bu too ci alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër tekkiwul nii yor ngànnaay di xeex ni doon soldat waaye jullit bu ne dafa war a dëgër gi it ñun suñu tubaab wane na ko nim na ko wane mooy moom dafa nekk ci lim nekk ñu fekk fi ne ko da nga ko bàyyi mun leen mënta nekk rek la jamono bu ne ñu seen ko muy def la mu doon def ñu ñëw jël ko pamtee ko ba àtte ko yóbbu ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti bañ ko indiwaatee dara soppikoo ci la mu doon def ndax mënuñoo yëngal ci ma aw fepp kon ñun wan nañu ni jullit war a dëgëre ci li nekk ba saxal li mu bëgg a saxal waaye loolu nag kon fas bu too ji alxuraan wax mooy sax gu demee noonu mooy dëgër kën te it nag comme xeex bi yëfar yi yëf toll ci di ko xeex ni dem ba jàngalekat alxuraan ba nga xam ne amul lu dul benn tergal bu ñuul ak kawasam ñu fekk ko fa ni ko téeb yóbbu ko tëj ko ne ko nga dangaa jéng xale bi léegi ñëpp taxaw di seetaan ndax kilifa gi nga xam ne mi ngi toog kër bu toogee ci kaw ñu toog ci suuf ñu fab seeni alal di ko jox lu mu joxañ ñu gaaw a defe ko lu mu bëgg ñu dem wuti ko ndax du woon ab sëñ daara ci njëlbeen pourtant xale bii toll ci di jàngale amul lu dul benn tergal bu ñuul ñu jàpp ko tëj ko lii mu nekk nii mooy li taxawal lii mu nekk moom ndax bu ko seetaanee xamut ne lii raam ci ñag bi li jëm loolu ku ne rek war nga ci bàyyi xel jóg ci fa sa doole toll nag war nga ko caa feeñal waaw muy doole ja ca kaw ba ci doole ji ci suuf léegi lii raam ci ñag bi li jëm ndax buñ fekkee xale bi jàngale alxuraan amul lu dul tergal bi ñu rek ay kawas ñu jël ko yóbbu ko tëj ko léegi yow nga toog fa nga toog ñu tugg léegi islam moo la wormaal ba loolu laaj ñu jox la léegi boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf boo diglee ñu jëkkante ji ko te lee ñuy màbb bu daanoo da nga jóg fi nga nekk boo ko yëgee boo ko yëgut kon loolu jullit ñëpp war nañu ko bàyyi xel waaw nga tàmbalee ci suuf ba ci kaw mooy loolu rek ittaqoo fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa mooy da ngeen moytu fitna ndax bu xasee ba agsi kat na ngeen xam du yem ci ñu ko def képp wala dañoo yaakaar ni ña nga xam ne fekkoon nañ fii kilifa bu mag mu toog di jàng alxuraan di ko jàngale di tarbiya ay nitam nga xam ni yàlla képp ko tax a jóg xëccoowul adduna solo ci dara ñu fekk ko fa mu toog jël ko di ko pom-pomte dem ak moom juróom-ñaari at luñ xam lu ñu def ko mën luñ ko dara ñu delloo ko ndax dañoo jàpp ñooñu dañoo yor seen gànnaay toog wala dañoo jàpp ni mbañeel googee dafa soppikul ak mbëggeel dañoo dem nag ba am nañ seeni taalibe yu ñu formé ba ñu leen ko defal taalibe yi ñu formé ñu di leen ko defal di sol suñu col di wax suñuy wax di bokk ak ñun di lekk ak naan loolu ku formé ku mel noonu mën ngaa dem toog lii képp la fi mu toll nii dañoo formé ku mel noonu daal di dem toog bu ko defee loola ba fi mu toll nii mooy dox ba bëgg nag loolu jullit bi nag war na ca bàyyi xel ndax nag da amuñ dara lu féete kaw
diini islam te la ko taxawaloon ba fi mu toll moo koy taxawal mooy as-sabaatu wa sabru fasbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun. waaw. Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sax jot. kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna bi ñu ngi ciy door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente ba mu ko wootee léegi mat na junni at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Muttalib ibnu Hantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sax ndax ka ko yoroon ab yéefar la Abul Aas moomu yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ni mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yu rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di diisoo ak saxaaba yi leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Aas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Aas ni ko nag ci sartal boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Aas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laajuñ ko dara te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonente bi daal di yebal Zayd ibn Harisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr dafa doonoon ko mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi di wax lu jubut rek la bi ñu ko jàppee dafa doonoon ko foog nii ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën bi ñu ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam métti tamit daf ko doon moytu moo tax xaritu Omar moom bu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla sootu lan faal lu ci ëpp ci wàllug xeex bi ci la wàcc yàlla mi ngi wax ci biir saar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fi l-ardi taxaafuuna an yataxattafakum an-naasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci sootu lan faal kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxe kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñu jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dunde ba mel ni daf ko teewe ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm nanu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh